te sëriñ bi dafa woote woon ci àdduna wax ne nit ki am murit day jëfandikoo àddunaam ngir àllaaxiraam loolu nag boo koy xool nga xam ne dunduk àddunaam gi du yàqu dunduk àllaaxiraam gi maanaam li mu war a def li mu war a ay wërteefam ci yàlla loolu boo ko xoolee day feeñ ci dunduk maam Cheikh Anta nga xam daa boole woon lépp maam Cheikh Anta dafa jëmmal maanaam njàngaleem sëñ bi loolu da ko jëmmal loolu day feeñ ci dunduk maam Cheikh Anta nit dëgg day fexe ba nit ki moroomum nitam mu fexe ba defar nit defal ñu mel ni moom suñu tubaab loolu def bi ko tubaab bi jëlee fii yóbbu ko yaakaar ne ab liggéeyam day fay fekk defal na ay borom tubaab yu bari bari bàyyi leen fi ñu liggéey ñu bëree bëri xam nga ne ku mën a jël téeméer nit boole ko am 19 ans koo xam ne defar ko ba noppi kooku liggéey nga kooku bu ñu la yóbbu fii ba bu ñu la yóbbu duñu la indiwaat sax yow di nga fi am na ñoo xam ne ñu ngi la fi remplacé defal nga leen ba noppi la nga bëggoon day wéy loolu luñ mën a jàngale ci ak dundam nga xam ne sëñ bi ñam boole loon maam Cheikh Anta da leen defar ba noppi jox ko maam Cheikh Anta ànd ak ñooñu maanaam defaraat leen taxaw maanaam sos ay dëkk yebal leen fa ñoom ñu defaraat ñeneen muy dem maanaam liggéey bi naan def mësu koo yàqal ak jaamu yàlla xam nga am na ñu bari ñoo xam dañuy liggéey ak jamono ji waaye xamuñu principe bi liggéey te dëgg-dëgg maam Cheikh Anta nag loolu dalu ko dama laa waxul sax liggéey waaye bokkoon na ci ni mu fonke woon jaamu yàlla rek mooy maam Cheikh Anta dëkk bu musaana sanc ku fonkul sariya bu génn la dëkk ba xam nga ñu bari dañoo jàpp ni maam moom ku fi nekkoon na koo xam daa bàyyi nit ñi ci leen neex déedéet ak ko sori woon loolu ndax lii mu am nii ci teraanga yi ak xéewal gi ba nit ñi du ko tudd xëy rek am ko dafa sonn jaar ci ay loxo maanaam jaar ci ay coona ba xëy yàlla nangu ko ñim dimbali ci ay nit ñim dimbali ci réew mi kenn xamul nu toll tabax na fi ay jàkk yu bari ci biir réew mi te ndimbal lii mu daan defit yemalu ko ci ñim bokkal rek wala tarixa bi rek waaye ñëpp la daan dimbal réew mi la daan dimbal mooy li ñuy wax ni borom dërëm ak ngërëm may wax ni borom dërëm yi ak ngërëm yi ndax moom li ko sëñ bi gërëm daa bari ndax bokk na ci ñi nga xam ne ñoo fekkoon sëñ bi Gabon ci jamono ji nga xam ne sëñ bi mi ngi nekk Gabon ba nga koo fekkee xew-xew fa am bari na bokk na ci maanaam lim daraje maam Cheikh Anta rek mooy ne sëñ Moussa Ka nettali na ne wax ne maam Cheikh Anta moo ko nettali ne ko bi mu àggee Gabon ba war a gisanteeg maanaam sëñ bi dafa fekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo xamal sëñ Tuubaa ne ko maam Cheikh Anta yi ñëw moo ko xamal foofu mu fekk fa sëñ bi te nekk loolu daan na yónnee ci moom di ko jox ay addiyaam ak yeneen yu bëree bëri ba sëñ bi am ci mbégte mu kawe teyit ba mu ko fekkee sëñ bi jox ko fa ay xasida yu bëree bëri mu móoli ko ci Tunis la yónnee móolu xasida yooyu noonu bi mu dikkee sëñ bi amaat ci mbégte mu kawe gërëmaat ko am na sëñ bi da ko gërëm ay gërëm yu bëree bëri ay ngërëm yu bëree bëri